ba bëgg ba boppam moom na xam ne damaa bàyyi loolu fekk yaa ñoom waxu combat bi ñëw awa yaa sama yaay yaay sama xarit yaay yaayu xale yi ana awa
ndax Mame Moussa xale bu baax la xale bu gëm boppam xale bu lépp li muy def yal na ko yàlla may ndam ci barke def daal waa koñ bi asalaamaaleykum mbooloo mi di leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant waaw ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi ñu sant waa xaar yàlla yëpp tey ñu ngi ñëwoon fii nag ci benn open press bu ñuy wax Modou Lo mu war a bëre le 29 incha allah Modou Lo ñu ngi war a bëre mi ngi tudd Kharagne bu Grand Yoff mi ngi war a bëre arène nationale le 29 incha allah mu nekk samedi tey ñu ñëwoon fii di def open press tey ñu fekk si fi champion boo xam ne ñu ngi koy wax Kharagne léegi Kharagne ñu ngi lay xaar bu baax di la nuyu di la laajaat nan nga waajee ak nan nga préparé sa combat ak lan moo waral tey lii ak mbooloo bi la topp lan la. waaw santaat yàlla rek santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax di nuyu ñëpp di béggee ñëpp bàyyi ma kenn bu ma limee damay juum xar yàlla zone 7B maa ngi woo ñëpp bàyyi ma kenn bu ma limee damay juum cat lii suma rêve la lii suma rêve la dama doon tëdd sax di ko gént c'est mon tëdd moo gént moo arène nationale Modou
balaa ngay ñëw si sant yi ak gërëm yi dama lay laaj préparation bi wàccaay gi ak mbooloo mi la topp nii mbapat la wala lan la mbooloo mi lan la. waa caat lii yàlla la rek sunu borom mooy defal doomu aadama rek te sunu borom ku mu namm nga tàq bu ñëpp doon la fay laa la wax fii ba fajar di taxaw di la fay doo fay sunu borom moo ko namm. waaw di nuyu ñëpp nag ginnaaw ba ma sante yàlla julli ci yonent bi sant suma ñaari waajur te loolu tiituma ko le 29 sama gars yi rendez-vous maa leen ko jox ñëw leen ñu dem jëli ko di sant waa koj bi yëpp bàyyuma kenn awma seen fay ñëpp ñu ngi daj coono tarak bii ngeen gis ni booy ñoo ko cotisé barki Serigne Bamba ngir man mu xeebu mi man du ma dara mais xooluñu loolu ñoom ñëpp di sant grand Thiat di sant waaw Adi Vita xama serpent noir xama Calambert bàyyiwunu kenn di sant ñëpp. wàccaayu combat bi. waaw wàccaayu combat bi nag dañ koo wàcc ci fulla ci fayda ci jom ci ngor ci ngor fu mu nekk nii yàlla rek a ci des dama ni bu fekkente ne war naa am ndam loo xamante ni daf may jik bu fekkente ne ndama may jik yàlla na ko sunu borom subhanahu wa taala dénk ma ko bu fekkente ne defete may jik yàlla na ko sunu borom teg sama kaw waaye yàlla bu mu am nag ndax gis nañu li nu waa xar yàlla taxawee ni nu waa déranger taxawee xama ni nu waa gaal gi taxawee ni nu waa ONU taxawee waa ONU. Modou ñu gis ne yaa ngi soog a bëree. waaw yaa ngi soog a am combat arène ñu gis ne sa adversaire mi ngi am presque 3 combats. lan nga yëg ba tax nga jël combat bi ak loo santé. waaw dama am fit di liggéey gëm suma bopp te ragaluma fi ma jëm sama gaay man ragaluma fi ma jëm dug leen jàppale ma laa leen wax bakkan bi bu ko laajee sax dañ ko fiy teg sama gaay le 29 incha allah dañ koy jëli maa ngi nuyu waa xar yàlla ñëpp bàyyiwuma kenn waaw bàcc jàpp na ci bu baax a baax bàcc jàpp na ci bu baax a baax. kan ngay woo ci combat bi. waaw maa ngi woo grand bàcc suñu jigéen bii kii man mosuma koo xam ci lii c'est la première fois mais man ba ma ko gisee dama kontaan dama am lu ma yëg waaw di leen wax ni mafia bépp maa ngi leen di woo mafia bépp maa ngi leen di woo ñëpp maa ngi leen di woo ci bis bi ñëw leen ñu dem jëli ko incha allah ci kàttanu suñu borom waaw ci kàttanu suñu borom. Modou. waaw. tey kàddu gu mujj gi lan ngay wax tey lan ngay wax waa xaar yàlla lan ngay wax waa Arafat lan ngay wax zone 7B loo leen di wax. waaw lii moom yombul moom barki yàlla man dama kontaan su ma xool dafa. looy wax. waaw. looy wax. kàddu bu njëkk ndam rek. lan ngay wax. dem jëli ko incha allah bu soobee yàlla. loolu ngay wax waa Grand Yoff waa Arafat. waaw grand Mansour tamit sama grand bu baax la moom dafa yàgg sonn ci man grand Mansour maa ngi koy woo ci combat bi combat am la na ñëw ñu dem stade jëli ndam bi. looy wax waa Dóor waar. waaw waa Dóor waar maa ngi sant grand Fadel grand Bàcc maa ngi koy sant bu baax a baax grand Bàcc Cissé maa ngi koy bëgg bu baax a baax di nuyu grand Fadel grand Thier Cheikh Oumar waaw bàyyiwuñu kenn ñëpp Cheikh Oumar dimbali nañu bàyyiwuñu kenn waaw Badara Kebe ñu ngi koy woo ñu ngi woo Adama Faye xama ñu ngi woo Père Sidibé ma Diop bàyyiwuñu kenn bu ñu limee dañuy jub grand fépp la ñu woo bàyyiwuñu kenn na ñëpp ñëw jàpp ci combat bi waaw bàcc woo nañ ko bu baax a baax. léegi kon rendez-vous le 29. samedi incha allah. samedi le 29 fan la oto yi di départ. oto yi fii lay départ incha allah. ci ban heure lay départ. oto yi man bëgg naa génn 1 heure. 1 heure incha allah midi bëgg naa génn midi. kon daal xarañ nee na. dama gëm loolu. combat bi incha allah départ bi fii la. xaar yàlla. 1 heure incha allah na fekk ñëpp. ci kàttanu yàlla gars yi fii la ñu añee. nañ ñëw añ. damay togg. looy wax géwël yi looy wax. géwël yi sama mbokk yi maa ngi woo ñëpp. Mbaye Gueye Faye. waaw maa ngi woo Mbaye Gueye Faye. di woo Bekaay Mbaye. di woo Modou Mbaye. xam nga ñooñu samay famille lañ samay deret lañ. ah bon mais mos naa leen ko wax nag bisu ngoone yàgg naa leen ko wax nee naa leen dinaa leen fekk si. waaw. macha allah. dinaa leen fekk si bis. ci sama ngëm-ngëm. te di ngeen ma seet si yéen te du ma ñëw seen kër. asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum wa rahmatulah.